Assalamualaikum mbokk yi ñu ngi am bekk te delu ci ak yeen ci seen cours numéro 10 ci cyber dara ginaaw bi ñu leen jàngalé ci cours yi wessu juroom benn mbir yi waral sangu farata tay nak ñu fasiyene leen jàngal ni ñi sangoo farata ngeen ngeen xam bu baax ni ñi sangoo farata dinañu séddelé cours bi ci ñetti xaj charte yi nit ki wara bayyi xel bala muy sangu farata anam yi muy raxasse ay cërem ak ni ñi sangoo farata kon ñu tambali ci xaj bu ñëkk bi té moy charte yi nit ki wara bayyi xel sa yi waja sangu farata képp kuy waja sangu farata war nga bayyi xel ñetti charte yi da ngay wut ndox mu doy té mëna sangu ci charte yi ñu la ko waxé won té moy ndox mo xamné soppé kuul ci couleuram ci xétam ak ci tiafkam so amé ndox robina baxna nga dem ci barab bu lap bu amul ay sobé yu la mëna tiss lo melne douche nak man nga ci sangu farata so la lérene sobé ci du takat sa yaram waxal bismillah soy tambalé sudé ci biir douche nak dang koy wax ci sa xel ndax kenn du tuddu yalla wala ngay jang alcorane ci biir douche kon suñu ko bamto képp kuy waja sangu farata war nga bayyi xel ñetti charte yi da ngay wut ndox mu doy té mëna sangu ci charte yi la ko waxé won té moy ndox mo xamné soppé kuul ci couleuram ci xétam ak ci tiafkam so amé ndox robina baxna nga dem ci barab bu lap bu amul ay sobé yu la mëna tiss lo melni douche nak man nga ci sangu farata so la lérene sobé ci du takat sa yaram waxal bismillah soy tambalé sudé ci biir douche nak dang koy wax ci sa xel ndax kenn du tuddu yalla wala ngay jang alcorane ci biir douche ginnaw bi ñu jangé charte yi ñu wara bayyi xel ñu jall ci anam yi ñu wara raxasse ciéri képp kuy sangu farata warna bayyi xel ñett mbir yi suy raxass ay ciéram del jital sa su nek raxass sa wetu ngay jor bala nga raxass sa wetu chamoy del bombu bax say ciér bokoy raxass fexel ba sa yaram wepp toy te fenn baña dess kon suñu ko bamto képp kuy sangu farata warna bayyi xel ñett mbir yi suy raxass ay ciéram del jital sa su nek raxass sa wetu ngay jor bala nga raxass sa wetu chamoy del bombu bax say ciér bokoy raxass fexel ba sa yaram wepp toy te fenn baña dess ginnaw bi ñu jàngé anam yi ñu wara rax sé ciir yi ñu jall ak yeen ci niñi sango farata sayé sango farata yef yi nga wara def raxasal sa loxo ba ci sa teku jara manam moy sa poigné da nga fexé ba ndox mi jaar ci sa digënté baram defal lolu ñett yoon raxasal fep fu tak sobe ci sa yaram ba mu set raxasal sa awra te bokoy raxas nga yene sangu farata manam moy nga wax ci sa xel ne fasna yene sangu farata ngir jëmmi yalla jappal njappum benn benn lolu moy da ngay melni kuy japp waye cër bu nek benn yoon nga koy raxas ci biir njapp momu bul raxas say tank man nga xaar ba sangu ba pare door leena raxas nga massage sa bop tambale ko ci sa dokku ba ci sa je raxasal sa bop ñett yoon e nga fexé ba sa bop bepp daj ba ndox mi laal sa deru bop bi def ay lettu yi tax ndox mi du laal sa karaw nak day tax sangu bi du bax defal ndox ci sa loxo dengal sa bop dal di raxass sa nopp ndey jor ci biir ak ci biti nga def nonu batay sa nopp chamoy raxasal sa los ak sa bat ba mu wër raxasal sa yetum ndey jor li tambale ci sa cioncho ba ci sa oum jaar ci sa poktan nga def nonu sa yetuk chamoy raxasal sa tanko ndey jor li tambale ci sa oum ba ci sa dojor manam chevi nga def nonu sa tanko chamoy raxasal sa ginaaw ba mu daj raxasal sa biir ak sa deun raxasal sa ñaari tank yi nga bayyi won ba ngay japp japp benn benn kon suñu ko bamto
saye sangu farata yef yi nga wara def raxasal sa loxo ba ci sa teku jara manam moy sa poigné da nga fexé ba ndox mi jaar ci sa digënté baram defal lolu ñett yoon raxasal fep fu tak sobe ci sa yaram ba mu set raxasal sa awra te bokoy raxas nga yéné sangu farata manam moy nga wax ci sa xel ne fasna yene sangu farata ngir jëm yalla jappal jappam ben lolu moy da ngay melni kuy japp waye cieur bu nek ben yon nga koy raxas ci biir japp momu bul raxas say tank man nga xaar ba sangu ba pare dor leena raxas nga massage sa bokku tambale ko ci sa doxu ba ci sa je raxasal sa bop ñett yon da nga fexé ba sa bop bepp daj ba ndox mi laal sa deru bop bi def ay lettu yi tax ndox mi du laal sa karaw nak day tax sangu bi du bax defal ndox ci sa loxo jëngal sa bop dal di raxas sa nopp ndey jor ci biir ak ci biti nga def nonu batay sa nopp chamoy raxasal sa los ak sa bat ba mu wër raxasal sa yetum ndey jor li tambale ci sa cioncho ba ci sa oum jaar ci sa poktan nga def nonu sa yetuk chamoy raxasal sa tanku ndey jor li tambale ci sa oum ba ci sa dojor manam chevi nga def nonu sa tanku chamoy raxasal sa ginaaw ba mu daj raxasal sa biir ak sa deun raxasal sa ñaari tank yi nga bayyi won ba ngay japp japp benn benn suñu agge ci yeneen cour yi gëna sori ci cyber dara dinañu leen jàngal inshallah ci jëf yi yen mo ciy farata nga xamne boko deful sa sangu farata du bax yen mo ciy sunna ak yen lañu ci sopp amna nak lu mata leral fofu ni ñuy defé sangu farata non lañuy defé sangu aljuma nak moy sangu biñu digal koy waji julli ji aljuma li leen wotale nak moy ñaari mbir yi su dé da ngay sangu aljuma dang koy yéné soy raxas sa awra manam nga wax ci sa xel ne fasna yene sangu aljuma ngir jëm yalla dé nak da ngay def sangu aljuma do xaar ba paré soga raxas say tank comme niñ ko waxé won ci sangu farata waye soy japp japp benn benn ci ngay raxasalé say tank kon suñu ko bamto niñ ñuy défé sangu farata non lañuy défé sangu aljuma nak moy sangu biñu digal koy waji julli ji aljuma li leen wotalé nak moy ñaari mbir yi su dé da ngay sangu aljuma dang koy yéné soy raxas sa awra manam nga wax ci sa xel né fasna yéné sangu aljuma ngir jëmm yalla dé nak da ngay def sangu aljuma do xaar ba paré soga raxas say tank comme niñ ko waxé won ci sangu farata waye soy japp japp benn benn ci ngay raxasalé say tank kon mbokk yi ñu teunkel leen niñ fi jotté jàngalé tay ci ñetti xaj yi aju ci niñi sango farata sharti nit ki wara baye xel say waja sangu farata anam yi mo wara raxase ay ciiram ni ñuy sango farata kon mbokk yi fi lañu yem ak yeen tay ci seen cours cyber dara ñu leen di jox dig dajé ci cours numéro 11 bi di ñew ñu fassiyene leen ci jangal lepp lu jëm ci tim inshallah kon su ngeen bëgge réviser wat cours bi wala yenen cours cyber dara man ngeen dem suñu site internet wala suñu chaîne IPTV